waxtaan wi serigne bi bëgg ñoo andal mbollem yi nga wax da naka dañ ko teunk rek waye insha allah taala buñ ci duggé da na xamni lu bari lool ay ndariñ lay doon su ko défé kon ñu tataan xel yi di ñaan yalla subhanahu wa taala defal ñu ak dégg defal ñu itam ak jariñu kon serigne salih bismillah الفائزون مبكي جوليدي مبكي طالبي نيغي لن دي نويو غير جيمي يالله سبحانه وتعالى اك رسول الله عليه الصلاه والسلام اك جيمي شيخ احمد بامبا تي داجي بي ني داجي غير فاتليكو دوندوك الشيخ عبد القادر مبكي بس يمل ني نك بو نتي داجي بوك نا سي بند يي فا ورا جيلي خامني ادنا دو كروك دارا كير بوي جيخلا اك جيخام دي لو گاو تي كي يالا يوني وون سي نون علي الصلاه والسلام واخ نكو غناو با القران واخه با نوب واخ نكو سي اي ahadisam ak mbollem ay sunanam ben bis sallallahu alayhi wasallam khutbana imam abu hurayra moko solo ya ayuhan nas la takunu mimman khada'athu al-ajila wa qarratu al-umniya sallallahu alayhi wasallam ben khutbana ci kanamu sahabayni yen nit ñi bu len dundu gu gaaw gi wor bu len ay nebeut tamit wor bu len nit nigal ak xaarandiku tamit reeral ba waral ngeen jeng jëm ci kër gi nga xamne ak dañam lu gaaw la toxofit dem ci jenen kër mo rasulallahu alayhi wasallam ne innahu lam yabqa min dunyakum hazihi fi janbi ma madha illa ka inaqati rakibin aw sarati halibin sallallahu alayhi wasallam neena sen dunduk aduna gi desu fi dara ludul luy tolok waji war geleem wala fasam di tukki ba sonu wacc ci ker garab difa dalu ab dir mu laxasat na lola geuna newe ci voyageam ba non la jaar gi nu jaar ci aduna tamit geuna gatte fanu jëm wala sax ki nga xamne day rat ab gatt bu jappé wén bi ñoddi saw mi né ciar mu jappat ni lolu niwe ñu ñak solo par rapport ak dundum non la dunduk aduna gi ñak solo ci fañu jëm sallallahu alayhi wasallam waro mu né alamatu arrijuna wa ma za tantaziruna ana lutax kon ngeen jadd bañu na dalu rek dal di jog ak lu ngeen di xaar mu né giñ na ci yalla né ni ngi mel né fi ngeen mujjude aduna mi ngi melne musta nek fele ngeen di jëm ci al-akhirah ma nga melne musta dañ kon nak jël leen seen wajtaay ak seen faguteef ngir toxe gu li jagel ñun ñepp suñu toxu joge fi dem lu jagel kon nak préparer leen seenu yobbal ngir laxas gaagi waja ñew mu ne ngeen xamne jëm ju mëna doon faw mu fekk lam dawalon faw mu reccu lim bayyi won waron ko jeftu jefuko kon ana la ci jitu bok na ci ñi fagul xel mu dal ak jam nga ne ko cheikh ahmadou bamba inde ci asilkul jawahiri bi bok na ci pexe yi jam bi meuna def ba sukratas ndem du metti ngay saxo di jang suratul majid suratul majid boko de jang lu bari dana waral bu ñuy rocc sa rocc sa yaram du metti metti wu tar wu jeg dayo bok na ci pexe mi jambi meuna def ba mucc ci mbugalum bammel moy ngay baril loy wax subhanallah ak di baril jang alquran waye gannaaw ba nga jappé bo jappé di jang alquran ak di sarqa ci sa al ak di julli yu juroom yoyu bok na ci leral bammel di koy yaatal bo bo duggé ci sopaxum bammel ñu yaatal ko comme bo don xol sa beut bof sa beut yam kanam ak ginam ndey jor ak chamoy bok na ci yi waral bo duggé ci bammel sa bammel neex
moy bo xamé fagn lay waja rob masalan jab jam lim man moy tax tahdid armel ye nga dem ba melni wut nga fa barab bo bëgg ñu rob la fa waxtu nek nga dem tib ci soufas ba mel bi jang inna anzalna fi laylatil qadr jurum ñaari yon tafliko ci souf sa wacce wat ko fa dana waral bis buñ la fa robé ci taxum ba mel boba ken dula fa mbugal bok na ci sabab nak mbugalum ba mel ñu deglu ko ci gattal xam ko bo de gaanu way gaawon tu rek juk do nal sa cieur bobu ba ndoxum gaanu way mi touru ba set nga raxasu ba lap waye fo gaanu way rek da nga nan bereb mu tak ci say tubay nga dem diko julli walé ak diko jangalé alcorane ak diko zikare ak diko jangé walé qasayit loono dana waral kut bo duggé ci bammel ñu mbugal la bok na ci waral mbugalum bammel fen di wax lo xamné woor na la du deug nga diko wax nit ñi pour ñu gëm ko bok na ci waru mbugalu bammel wor bo waxé nit bam wolu la bo fa joggé def leneen lu bokku tak la ngeen waxanté won bok na ci waru mbugalu bammel rambaaj jël turu nit fi yobbu fe barab tuddu ko fa wax wax yo xamne day yak digeunte koka ak ki ku koy meuna def ko meuna don so duggé ci bammel da nga gis mbugal bok na ci yi nga xamne kon day waral sa bammel melne ab jardin melne deur moy nga watandiko yoy yep bo len watandiko dana waral tanc mi bammel di tanc ku ci dugg bammel bo la dé tanc bu woyof la lay tanc da xam ngeen ne yefer mom bammel suko ne najj ba tanc ko ci bammel faruk ndey joram dana fekk faruk chamoyam dana ko najj ba mew mom nampon ci ndeyam ba mi soga gane aduna mew mom dana genn ci yaxami di bu ci gemiñam gi la qadar lahu wala sama kon nak bokk yi nañu tewlu bu bax hadith bi xana limako wax legi mu mat ay temere yon ngir deggu ki yalla yoni won ali salatu wassalam ci non limnu waxon inal umama tadaa alaykum kama tadaa alaklatu ila qas'atiha yen xetul islam jamono ngi ñew ci kanam non l'islam yep danañu dajalo koalise beug leen ekrasé jele leen ci kaw suuf bam tambalé kagn la waye xol leen jamono ji di lolu deggo amna tuba bi deglul turum Louis Bernard bo amul livre wala fuñ ko tuddu ci téré yi bo connecté internet rek demal Google nga bind Louis Bernard nga xol mu won la jani ñangor joju moy kan ñaari nationalité la amone nationalité bu anglais bu Angleterre ak nationalité bu Amérique fi occident tolok monde islamique bi di toj réew yi di bombarder mom moko teurelon de bu ngeen bëggé gagné julit yi da ngeen di fexé ba réew mu nekk ngeen xex ko ba dag ko mu doon ñaari réew wala ñett réew réewu julit yi buñ mujjé soppi ko ay canton su boba ngeen dolel Israël ëpp doole ci aduna bi su ko défé ngeen mëna yilifaat julit yi coloniser leen ana lu amagul réew mu Soudan du xat nañ ko def ko ñaar Irak lu fa tambalé am légui danaka ñett Irak mo am wala ñent Irak réewum Syrie lu fa tambalé am té bayiwun seen yéene ji gëna reuy gëna mag moy ñu ag Makkatul Mukarram kon nak muy Louis Bernard bobu lim leen teuralolon ñing koy doxal muy Samuel Huntington mo talif téré bobu Sidamul Hadarat bind nañ ko ci arab ak ci anglais ak français ak langue yu bari wala jëm joj ñu wax Francis Fukuyama fi ñu tollok ñun dañu teud xaran di nelaw yitté wo ñun julil lulu copper yi def ci suñu poste ñom ñi ngi yitté wo écraser ñu faagaagal ñu ci kaw suuf dindi suñu diiné ñi ngi taliflu ay téré ku ñu wax Anis Charos talifal neen benn kamil tuddé ko alcorane américain juroom ñaar fukki sar la ak juroom ñaar ñi ngi koy tasari ci aduna mi neenañ mom lañ bëgg mu remplacer suñu alcorane ji ila akhirih bok na ci manki julit yi nak ñu wëlbeete ko dem ci tuba bi def leen ay kilifa moral gis nga suñu politiciens yi buñu leen moytu wul dañuy mujjul waxuma la doon yéfer waye dañuy doon yéfer ba nopp di xaqtaay japp na ay julit lañ politiciens yi di laaj réew mi ñu di leen fal ñuy doon ay président ak ministre ak député ay yéfer kéfer pire lañuy dund
té bala ño am jamm véhiculer message tuba bi def ñu ay yéfer dem ba alcorane dootu ñuko jang ñuy jang français dem ba fiqh dootu ñuko dégg danañ xam pascal danañ xam louis bernard kenen danañ xam montesquieu danañ xam kenen nak kenen julli bi sifa amma waye arabiy bi sifa khassa suma ne arabiy moy ñi yilif rew yi ñu tollu ci jamono bi ngeen gis da naka dañu melna jëm akup geen non lañ mel ci aduna bi legi ñun nak nañu bayyi xel bu baax ne gis nga suñu yoonu murid wi ni ngeen gis ñu jogale monde islamique bi dañu ko xex france daf ñu jogalat ñun murid yi xawma yeen ngeen loolu wala yegul len loolu france dañ ñoo jogalat nañu attaqué won cheikh amadou bamba ci jamono fi ñu toll ni non lañ jogat attaqué waat ñu waye ci anam bu pacifique lañ ñuy jaar fiñ tollu ni ngir bëgg ñoo dévaloriser bëgg ñoo tassaré duggal nañ ay politiciens ci suñ biir yi wote ay mouride da nañ dem sax ba fekk la nga doon doomu kilifa sante sante bi wala sante ci sante cheikh yi ñu fexé ba doragalé yaq sa bop nga bok ci ñi nga xamné ñoy dello ginaaw yoonu mouride wi lolu lu ñepp wara xam diko dund ci jamono yi ci lañ toll yenn mustaghriboni jang katé arabiy juddo ci yoon mi magge fi ci biir tarixi dem nar yu formé len ñu no indi ci problème ay xabdo ki sadd la di ñu ndu problème julé ndok woré ndok tebeské ndok woré ndok tebeské ndok day l'islam fum nekk l'islam wëral ba kenn man la indil ben hadith sallallahu alayhi wasallam ma sa waxé né aduna bép lañuy worandé ci ben bis wala nañuy tebeské ndok ci ben bis réew mu nekk nañ leen bayé ak seen gisuk wër loolu du problème bi li problème bi nañ fexé ar suñu l'islam gi ñoñu am nañ luñu wax leneen luddul lool Abdullah ibn Abbas moy kan moy foré xéet bi yeen li jang tafsir alquran gis ngeen ni buñu wéranté barab buñu mëna wéranté ci alquran waxe kuñ mëna indi buñ né ibn Abbas léna ñu sanni waxi ñepp top waxi ibn Abbas hadith bi imam muslim indi nako yenen téré fiqh yépp indi nañu bay sayyid sabiq borom fiqh sunna bind waye imam muslim mo nek marji bi gëna wor ibn Abbas nek na madinatul munawwara kurey bu joge sam baba muawiya mo nek bur julit mu ñew ibn Abbas nako kañ ngeen gis wër wi mu nako aljuma lañ ko gis yeen kañ ngeen ko gis mu nako ñun wa madinatul munawwara samedi lañ ko gis gaawul lañ ko gis ah waaw nu ngeen di def ibn Abbas nako ñun dañuy wor di wor ba matal fan wer ba ñu gis wer wi kurey bi nako ah muawiya bur julit ak wa sam buñu gisé wer wi wori nak mu nako même wa sam buñu gisé wer wi wori ñun wa madina duñu wori dañuy xaar ba matal fan wer ba ñu gis wer wi nako li ma wax mom lañu rasulullah sallallahu alaihi wasallam jangal señ bi ñu jëg di théoriser nit ñi fi ci sénégal nan bu ko kenn gisé ci aduna bi ñepp dañoo wara bako sallallahu alayhi wasallam bamay wax waaje ne ko gis nga ko mu ne ko waaw mu ne ko ndax séré nga yalla dong moy yalla rek moy ben bour mu ne waaw ndax séré nga man yalla ma yoni mu ne ko waaw mu ne annoncer len na julit yépp worando wala na julit yépp worendo ndax bobu julit yépp ñi nga tassaro ci aduna bi wuté ay gisine bobu julit yi ñi ci makka ak medina te sallallahu alayhi wasallam doyna séré ñun 2013 wa makka dañu kafara amna ñuko def ren nak waye du ren ji 2013 la won sen appareil telescope bi nek jidda mo gis ben planète bu ñu wax zuhal kawkabu zuhal la gis kawkabu zuhal la gis ñu ne wër wi feñna makka ak madina gep wori ginaaw ñu gis ni lañu gis du wër wi ap planète lañu gis ñu kafaral wa rewma yépp 2013 ñoñu nga nekk ci Sénégal gi nan lañ sukkandiko ci Makka nga sukkandiko lo ñu ci wa Makka gog dañu dem gis nga ñoñu sukkandiko wuñ ci gis wër ci ay appareil télescope lañuy sukkandiko appareil télescope wër wi man na nekk le 28 wala 27 jours wala le 28 jours
muul meté ko dem ci kaw gisal la wèr wi koku nga dem man mi diko xol te sallallahu alayhi wasallam ne sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi seigne touba bimu datan dem lumnu wax ma nga dem waye baye na len ak sen ciowal wèr waye lu yag yag tafer mba fan wèr lolu seigne touba wax ni mom la yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax kenn ku ci nek bo beugé sa l'islam baña yaq bul deglu ñooñu di wax ci radio yi bo dem talibé yang ci rew mi deglul touba gi bu khalifa bi woré woral bu woré waril bu tebeské tebes bu tebes gol nga tok bul deglu waxi keneen luko moy dañ ñu wéki sëngëm yaq ko sañ la ci all bi té do xam foy génn gi hayatul murid fi akhir zamani julit bitib talibé nu wara dund ci muju jamono ji bi ci ñëk moy na sobu set comportement mu may nekk ak boromam loolu lu ci ñëk al muhasaba wal muraqaba julit bi di murid nu wara dundé ak boromam ci muju jamono ji fum tollu nay wéta xolam di set xolam ndax digënté demb ak tay amna jangoro xol jula duggu ton na man day demb lama yendo won gënul nama yendo bërk demb mo gën kon nak tay yi na fexé ba lama yendo demb duma ko yendo tay muhasaba ngok nga ne bërek tambalé juk dox ci mbéd bi la la traversé won tambalé traversé wut ci sa xol nga tej sa buntu xol fi loolu mu jall muraqaba ngi non di jëfé ndigal yi di bayyi téré yi taxaw ci sa buntu xol di sant xewal yalla yalla defal an ni'matu in shukira al-qarab wa in kufira al-farab chaamul baba ne ni xewal boko santé mu sax bo ci goré dé mu dem loy bëgg bëgg ko ngir yalla koy bëgg bëgg ko ngir yalla loy bañ bañ ko ngir yalla koy bañ bañ ko ngir yalla sallallahu alayhi wasallam mo ñuko digal de man ahabba lillahi wa abghada lillahi wa a'ta lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman war shamul bamba neena hubbi fi llahi wa bughdi fihi li awsala ma kuntu astafihi seigne touba neena luma beug jotti luma beug rek jotti luma ko may lumay beug yalla tax makoy beug lumay bañ yalla tax makoy bañ neena ñaar yoyu moma jotali ci lepp luma beug kon nak rasulullah moy royu kay mom moy suñu royu kay ko la wax ni la serigne bi kenn du ko roy serigne bi beug na nga dugg ci kamb te doto genn serigne touba limu wax ak limu def lepp daf na roy len ma la nga xamne moy l'islam ji mu dund tere ci tege ci sharia ak haqiqa mom la bind ci tere mi mom lañu sant ñu roy ko ci sop kesse doyul sop day and ak jëf fi serigne bi jaar nga jaar fa fim la jaar lo nga jaar fa ken waxu la ne melantane wi man na gawe ne piccum printane mi melantane na dox ni melantane mana doxe rek waye na jaar fu printane ma jaar yag yag dana ag lum yag yag bok na ci comportement julit bi di mourid ak boromam na teral bopam niko suñ borom terale suñ borom dafa la teral señ bi bul tedde dil sa bop wala khad karamna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri señ bi xolal mukallaf mi yalla sak mu meur seuk ben ciir manki wul yalla defal ko xel nit ñi reer mu roccu dem ci barba man de man bi ba xamul yoonu kërëm di melaw ne dang ci digg mbedd mi bu ci xey romb ko diw de ma nga ci digg mbedd ma jaaxal ndax da mbandi señ bi est ce koko teral na bopam yalla teral nako me mo teddal bopam koko moy nasullaha fa ansahum wa anfusuhum nasullaha fa ansahum wa anfusuhum suñ borom boko fatte rek mu fatte lolo sey valeur humaine ciir bi nga am dara ji nga am mom la la yalla di xagne won nga fatte ko ba do ko jox sa bop kon bul fatte sa borom guddii bul fatte yalla beccëk bok na ci comportement bi murid wara comporté wo digënté mak boromam na moy tandiku nifaq nifaq moy zul wajhayni borom ñaari xar kanam ko xamne señ bi kum waxal rek merok yow melokanu kakatar kum dendal rek yor couleur bi nga yor bu deme kenen yor couleur bi mu yor
bu toge fi ki jeew diiw sangam wax lu wax lu wax lu ko neex joge fa dem ci keneen jeew diiw mi mo don wax lu ko neex wax ke lu ko neex nifaq nga non boko wolo mu war la bu ngeen xolo mu jegi dayo ayatul munafiq salasa iza hadasa kasa wa iza wa'ada akhlafa iza tumina khana bu la joxe rendez-vous fausé le rendez-vous salallahu alayhi wasallam dan ñaan allahumma tahhir qalbi min an-nifaq wa farji min az-zina wa lisani min al-kadhib salallahu alayhi wasallam dafa dan ñaan yow yalla tabarak wa ta'ala ma nga lay ñaan yalla na nga mussel sama xol ci jikoy nafiq tabarak wa ta'ala ma nga lay ñaan sama pey mi yalla na ko mussel ci ndialo tabarak wa ta'ala ma nga lay ñaan sama lam yi na ko mussel ci wax lu dul deug xana gis ngeen ci xese de soxna pend djog ba mu jexé ñent yi seigne touba wone kuko bayiwul do mu ci mbugalum yalla du bok na ci fenn ak djew ak rambaaj bu ko ñentel ndialo lati wala bu ko ñentelati du gis ngeen ñent ci seigne touba sallale ba mi jex deppona ak li yonnatu bi sallallahu alayhi wasallam wax khayru ta'amil lil murid as-salik dawa musikri zil jalal al malik wa khayru zadi tuqa wal faqr liman law qablu wa ba'du al amru ama salahu fuqul sayf wara ni yakunu qatil seigne touba neena murid bi soobu xam nga lu gën ci aw ñamam bi muy dundé wu ci gën murid bi soobu seigne touba neena ñam bi muy dundé lu ci gën saxo tuddu yalla xam nga neewula ginar newula ciebu jeul newula carotte newula supame newula dara dawa musikri fil jalali murid bi soobu li gën ci limuy dundé moy turu yalla waw ab yobalam nak ngën ci yobalam moy ragal yalla ak aajo wo suñ borom mi nga xamné la ñëk ak li mujj lepp mbir yaangi ci loxom gannaayam nak seigne touba néna gannaay li gën ci gannaay yi mourid sadiq di gannaayo moy jasi sam waxuñ la lu haram de waxuñ la lu luñu sip de waye lu leunt sax ñi naan baax na ñi naan baaxul seigne touba neen mourid bu soobu da fay bayyi lool est ce que mourid bi gëm loolu diko dund dana wax dal man mourid la comme mourid takna ñepp taxé bo légué ñu señ bilde régler miru mourid yu taxé rek régler mako mourid bi señ touba tamu du wax loola yi ñëk ñett yi ñëk war ci mourid bi moy wut ab yobalam ci tawhid wétal suñ borom señ touba mi di suñu sëriñ néna li ñëk ci mourid war ko am moy wut yobalam ci tawhid moy wétal yalla lan moy wétal yalla suñ borom kenn la amul ñaarel Allahu ahad as-samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan wa ilahukum ilahun wahid kenn la ko amul ñaarel abbeem kenn nekk fukrul mom lu am moko dogal lu neex ak lu naqari bul ko wutal ndenn bul ko wutal ñaarel señ touba neena yobal bi murid bi wut yobalu murid bi ci ñeek na wut yobalam ci tawhid lolo ñëk war ci mom waru gar sax la ko seigne touba def balay wër di teju di jël sikar jël kurusam di tali juray ak tuddu yalla ak naan ma ngay jihad na ñëk wut yobal ci tawhid na jël ngirum ahlus sunnati wal jamaa seigne touba neena mom la sante mourid bi ne ko ngiro kon na ko gis mune la mourid la nan la man haqiqa lay top top ma sharia shaytané rajim nga gis koko du mourid man haqiqa lay top top ma sharia serigne bi koko du mourid shaytané rajim nga non serigne touba dafa wax né mourid sadiq muntahijan mazhab ahli sunna da fay ngéro ngirum ahli sunna maal jamaati mune wotil ko néna li mo la wax moy pakaw moy lay wax luko waral bo jaarul ci ngirum ahli sunnati lenami bida moy yak sa pass pass nga fogg né yaangi dem fekk na yang ci ginaaw yaangi teudde di nelaw bay xaran wilaya gu nek na nga wote ko geleum lo nit ñuy rajax rajax ci sa ginaaw fekk yoonu setan rek nga jaar ak ñoom izulumatu bid'ati iqtiqadi takufu anwar ittiba'il hadi
wa ba'du tahsil ma yusal bi furud al ayn amma sarahu bu jalle nak nga xam luy defar sa fardul ayn julli jurom yow rek lañ ko gal saw los yow rek ya ko meuna defal sa bop kenn munu lu ko yobale kuko deful tay dang ko def euleug wala nga regle ko ka tuhri ni ke lab yore so ba wara sangu nan diw labalel nama wala na jang madal ya tuhra bila injasi man khadil amna bila ijasi seigne touba beuy yoy kuko jang lab nga nang ko jang te baña sangu ji farata baña japp rek wa siyami akor faratay kor sunday kor seigne touba nen nang ko xam la yow mourid bi wa salati faratay julli sunday julli nang ko xam yow mourid bi seigne touba nen yi dafa war ci sa loss yi la gal wa hajj baytillah ak makalu faratam luy sunnam nang ko jang yow mourid bo xam ko wa ba'duhu yasluku in ramal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rusul wa xolal bala seigne touba di tuddu serigne ye seigne touba mom la ñeuk lim ne dafa war ci sa kaw yow mourid bi bo xamé li ba nopi nak neena nga sogo wuti surtout sogo wuti serigne est ce que ñun non la ci def non ñun dañ fa daan couplé ba nopi dal di rir ni diou sang may sama serigne amago serigne bala ngay am serigne bamb mi serigne ñu serigne ci daf la wax na la nga wut yobal ci tawhid top ngirum ahlus sunnati xam luy defar safara tay jëm luy defar sa lab koor julli aj makka xamal yi yeb nopi sogo wuti serigne est ce que ñun non lañuy def le upp ci ñun duñ ko def ko ci wax sa muy señ bi yobale nama yaqudu bil ilmi wal ibada señ bu mat señ bobu nak da ngay tang neexa womat mu womat la ci xam xam ak jaamu yalla nim lay yare ci baye aada señ bi gal gi nga xamne defar nañ ko diw ko bam ratax ñu taaj ko ci kaw geej gi bum gi lang señ bi koku bo ñodde nu muy def day gaaw top la waye gal gi nga xamne señ bi dafa am ay xereet ak poyent yo xamne duko teye ba ci mbexum geej ga nga bokko ñoddi parce que gal gi dina dem mourid bi jaar fe non la gëna neexa womata mourid bi fa baña jaar ba nopi di tuddo señ bi yaangi wuti señ neena nga soobu ci loxoy señ bo xamne dafa xam batin xam sa jangoroy xol man ko genné man la tarbiya wamat la jëmele ci yalla lu waral lolou señ touba néna ko aju ci señ bo ag ci yalla mo agale la ku fekk ko agul ci yalla nga def ko ci sam señ néna do agale te dana dox sa digënté sa borom do ag lu waral lolou mourid sadiq day fas ci ab señam né señ bi moy intermédiaire bi dox digënté mak boromam ya'taqidu fi shaykhihi annahu wasitatun baynahu wa bayna rabbihi wa yamtasilu amruhu wa yatanibu nahyahu wa yuqinu bi anna shaykhahu la ya'muruhu bi shay'in illa bi ismillahi tabaarak wa ta'ala wa annahu la yanhahu an shay'in illa bi ismillahi tabaarak wa ta'ala nunga teg wu kullu shaykhin ya'mur aw yanha bi khayri ismillahi tabaarak wa ta'ala aw bi yanha min ya'mur min jihati nafsi wa yanha min jihatiha faddalun mudilun serigne bi mar serigne bala lay digal dara suñ borom mo koy jox digal niko digalal sa talibé sangam nangam bala lay téré dara suñ borom mo koy jox digal néna bép sëriñ buy diglé ka téré té jëlé won digal ci yalla néna da nga sank da ngay sank sëriñ man tan yi bu ñu joggé ci fa am ci ñu ñëw ci man fék man Dakar ñu wax Mokhtar Diouf néma fa ñi dafa am ko atté ci talibé bu ñëw té ko ben télé mune day woné yalla mune day woné yalla ak di xamla yalla te li ci gëna doy war néna koko ne ko ci bir mourid gi lañ bok néna ben way téléphoné len ni len yeen dégg na da ngeen di nan sangara néna koko ne ko nan sangara tosan na ci yoon wax nañ ma re fan yi bu yagul bi lolo amna man nak fekkuma ci rew amna kuma ko wa de ne ma li amna ne nit ñi woté téléphone té koko néna day waré yalla néna mëna ko nan sangara yag na ci yoonu ciosanu na fi néna ñu koko néko foko ték néna mëna ko téñ tanor ak jarbatam yak ñam doon téré señ touba mune bu ko señ touba bu ko señ moussa kate netti daf na mouride yépp ñinga nan ba mandi
wa señ bu mbir yi démé ba ag fofu ndax fogu leen né nak wéré suta jog nak ci yoon wi jarna défé délégation ba dem ba ci kilifa yu mag yi señ bi télé yek radio yépp ñu teural ay loi yo xamné kenn dootul sañaté wax ci turu yoon wi du dañu vérifier la ngay waja waxi manes na fexé bam tégué ci loi de tégué ci yoon ba kenn du waxati lula neex rek ci turu mourid yi ñepp jël musiba diko yak mourid yi señ bi est ce que kiy wax li waro na xey nit ñi bayiko ci jamm mourid yi bayiko ci jamm ben deglu li señ Moussa ka wax ci moma at la teñ tanor kalamé cheikh bawal ngir bëgg fay l'islam yi jazaa sukur bi mo man ma nek ci daara ji dama ko mokalon légi la yu bari yoy mo mokalon dajetul sama xel nam dajoo ji saw sokko dama ko mokalon ba diko joutal mom deglul koku lim waxal señ Moussa ka ak li señ Moussa ka wax teñ tanor du xam ngeen ko mom la tuba bi fawon mu nek falon mu nek bour ba bawal du déggone ngeen bamay netti juroomi mouride yoyu señ tuba ne won sharia ray na len te mam mor jaar ak señ mamadou bousso ne won ko yow falu ñu la fi mune kuñ fi fal mune len ñu ne ko teñ tanor teñ dem te teñ bayi len du degg ngeen ma netti ko won ci ene conférence degglu teñ tanor mom li ci señ Moussa ka wax ca moma la teñ tanor kalamé cheikh bawal ngir bëgg fay l'islami jarbaat ba mo jéblu won dem toubi ndeyam di joy mu nan ko toubi ruubi Cheikh Babacar Tiargane Serigne Mor Mané Serigne Aliou Diouf ñilé ko daané kéro dalé na wo fe pencum lambay nan len dana len tagalé ak ay laxasay kéro dalé na bolé sol ci wurumbal ñi kenn kenno farba jangay darmbal xam nga farba farba manam moy bras droit bu bour yi tousu mo do nek sen bras droit mune farba jangay darmbal ñi bocc ay gobar di feñal dam manam ñi ngay jamaate ka gaay dam moy deret ñi bocc ay gobar di feñal dam di boole door ak yew amul far jam te nan balen cheikh bamba mbama rendi mom teñ moy wax te nan balen cheikh bamba mbama rendi mouride yep ma nga nan ba mandi señ bi xol ñaari version yi rek ana ko salté kogu num ci meuna déggal yi rek da nan balen cheikh bamba mbama rendi mouride yep mom tanor ma nga nan ba mandi waji dal ne kero mouride ya nga nan ba mandi aka mana narte ñeme yalla koku mune nan sangara ciosan la xana mom ay mamam yo don nan sangara ci yoon wi mom momi la ay bayam ak mamam dan nan sangara ñun de suñu mam ya bañ topé suñu tuba ba tay han lool yi fu mu am sax ñu téggi wëri kuy tuk sax bo nané suñu pot ñu sanniko kenn du ci nanat señ bi lool nak bu ko mouride di déggaté kuy wax lool bu xeyé kenn waru ko may jammam ñepp dañu wara gaddu cour dem wër kërëm ba la dootul waxati lu mel non wala ñu dem kalamé ko ak khalifa bi yobbu ko ci khalifa bu mag bi nak ndax koku day tax ñepp dal di dégg leen mouride nekati dañuy nan sangar koku lool lañu waxal wax ko ci tala wax ko ci radio walakin al musibatu iza amadhana ana jang yeen fathul manan fi jawab abdurrahman bi seigne touba bindon seigne dam abdurrahman lo bam ci waxe yalla bañ di lim ba yag seigne touba daf ci tek ne ayam neena musiba bu matale rek woyef seigne touba neena musiba lu bon bu dajje fepp rek dotul garawati neena njaalo kat bu jigen bi bu sañon jigen ñepp day njaalo ngir ken dotuko tudde ci njaalom gi neub borom xam xam di jeng bu sañon borom xam xam yépp dañuy jeng ndax njeng tém gogou dootul feñata xam nga ne borom xam xam warta dem kër bu do xam ngeen lool kilifa ak diiné warta dem kër bu buura wara ñew di ñaan audience mom mu diko teñu borom xam xam warta gaggu kaggo dem di ñaané audience di bëgg ci président ci ministre da nga gis kërëm lu haram te do ko ñëmé wax boy genn ñak nga sa diiné bor yi ñoo daan jog di fekk borom xam xam ñu di leen neub cheikh abdou khadir jeylani nek na ci xalwaam bur ñew bëgg ko gis yalla ci sétt guuy
bour dafa tok ba liw bay kat kat ci biti abdou khadir jilani ne faaw mo ak lek jaamu yalla ta lu ta gis bour param xam xam du gaddu kagom dem ne ma ngay waxale bour lu ko neex wala digut ndombal tank la jor bam waxe cheikh amadou bamba ne ko li borom xam xam ye até da ngay ñew wax foko tek seigne touba ne ko al ilmu yu'ta wala yati xam xam dañ koy fekk waye xam xam du fekk ken la jo tekk ko seigne touba ne ko lima la wax mom la imam malik waxon arona rashid bam ko ne indil mom mu watta sama palé bi daf ko ne andal ak sa waakar ñew ci sama jakka yalla dimbali arona rashid mu ñew buuf ci jakka imam malik deglu mu watta mu firil ko ko musique dafa haram instrument musical yi kunjung yi ko la ko dagan lo da jeng dafa haram docteur yusuful kharadawi yeen ñep xam ngeen ne ponkal la borom xam xam la xam nga amna terem bum talib bum tudde fiqhul ghina daf ca daanu beusep jalañ borom xam xam la bu reey aduna ba fonk waye fiqhul ghina dafa daanu beusep jalañ mune dañu wara wax ni musique da dagal buñ ne musique da haram tuba bi duñ dugg ci l'islam ñu ne ko kon kay nel sangara nañ ko daganal ndax tuba bi mënu ñu bayyi sangara ko est ce da ngay xol li neex nit ñi wañar loxob l'islam mu fekk ci leen tayit biñ ko vérifier gis nga mbolam tektal yamu wax ne ci tafsirul khurtubi lako jele biñ ko vérifier bañ démé fekkuñ ko ci tafsirul khurtubi démé wul non amna borom xam xoyu talif contesté ko buntu bu ñëkk bi mi ngi non buntu ñaarel bi julit biñu fal bour mourid biñu fal bour nu wara comporté wo ak ñuko fal istimalu rifqi na tay na def ndank am yermane wa tarku tanifi na moytu violence wal fikru qabla al amri balay exécuter men mbir na ci xalat te bum jappé bopam bour nit ñi ne la bour la président nga rek nga ne may président wala bour nga ne may bour waru nga yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moy ngeen jimindef waye daf daan damo ak de banexo bour buñ wax kisra anu sarwan da daan war ne ma nga gane aduna ci jamono bour bu mandu ba muy kisra anu sarwan jangal tibrul masbuq bu imamul ghazali kisra anu sarwan bobu dafa am waju jënd jatti xam ngeen jatti ay baykan ngeen xam ngeen jatti waji dafa jaay jattim benen way waji di ruuj pour tambalé bay fekk ñakku def or ndalu def or ba fess mu woko mu ñew mu ne ko sa tol bi kat dama fa fekk ñakal or mu ne ko ya xam man dal soufas ke sala la jaay fekk nga fa ñakal or ya ko mom waji ne ko dede duma ko jël de man souf la jënd jëndalé wu ma ci ñakal or ku nekk ne du laal or bi señ bi ñoña ak ñun anañu ay jamono ji ku ndayon ak tol ngay wax gis fofu sakku or bu sa dom bëgge wax sax dëgg lan te kat boba l'islam ñewagul ñun ñu yor ngeen ci diine nañu nak suñu bop ndax ñun julit pire lañ wala duñu fofu rek ngay sété sa bop nak señ bi bour ano sarwan bañu ñew wax ko dafa re ba daanu ci suuf gar contane ndax da doon bour bu mandu mu ne yeena bax kay leen ñu ñew mu ne ki am nga dom ju gor mu ne ko waw mu ne indil lan mo ñu xol ko mu mat waxambar mu ne ki am nga dom ju jigen mu ne ko waw mu ne ko indil lan mo ñu ne ko motu jank mu ne yeen ñaar ñi yeena wara borom le seen ñaar dom yi bu ñu juré rek jur nit ku baax dal di jël ñakal or la jox ko xalé bu gor bi mu financer ko ci gonu ci jigen ñu and sey jangal tibrul masbuq imamul ghazali salalis daan tok ba yag mu ne ma nga gane aduna ci jamono bur bu mandu bu am anu sarwan xana yeen kay jangeen ci kutubul arabiyyi bour romain bu mu yonne ci sayyidina umar ibn al-khattab mu ñew naan palais bour lay set ñu ne ko fi amul bour amul palais mu ne ana kilifa ak julit yi am ko xone ah umar day rom na ko mu nga wiru ci xeer wa di nelaw mu ñew ba tim umar nga wiru ci wenn xeet du ci suuf ci di nelaw poussière ba nga euf duggu ci sikkamam yi betam yi suuf sank duggu mu jaaxar yor ab yaram mune le
bour bi nga xamne aduna bepp ko ragal mu tedd ci all bi ngegenaay ci xeer di nelaw ha da nga mandu motax fula neex nga tedd nelaw bour bama yabal de ñim wuta def li ma nga dem dana delu su dugg ci seen diina ji kon nak buñ la falé bul ne bour la wala président di reey reeylu ci kaw nit ñi di wutal sa bop droit yu doom adama yi amul gëno kenn ñi nga yirif amna milliards yo xamne seen lélité wé képp mo la gën bul reey reeylu del téré ak nono del fexé nit ñi sop la imam al-ghazali mi ngi netti néna ci sin ci jamono yu yagge dafa am bour bo xamne at mu jot day war aw ñayam di wër néna ñepp mënu ñu ak ci sama palé day wër ruq yu nekk mu dugg fa ko am kula togn wala nga am ak ju jo bëggu ñu fayelako mu ñew ba ci yow nga dé sëgg nga dé ko ko mu japp ko ko jëlal sa ak ñu déma dem ba jëm jamono yalla def nopi yu tex mané batay yalla won na ma bëtt baangi sant yalla dal na képp ko am lula nakali bi sangam buma génné jëlal morso bu xonku tak ko ci sa bop kum seen nga tak morso bu xonku rek mu xamné am nga lula nakari mu wola nga wax ko mu fajal sa aaju dañ la fal bour na nga am kersa ak borom xam xam yi de len yaatal de len fekki say mbokk jégué ñaalé yit bu japp né dama falu kon ma len gën buñ duggati sama kër del ar way niw doole yi bari yaana ko yirif te mo la gën jangal téré bu tuddu mukashafatul qulub lil imam al-ghazali xam nga ne nit dañ ko daan jaay daral touba gi bo demone legi bo amé xalé jënd gëlem wala nak wala bay wala xar nit ñi dañu amone ak daral da ngay dem xol goor gu la neex wala jigen gu la neex nga jënd yobbu lolu amone na fi de bimu fi joggé yagul lool borom alal gi dem ci daralu nit ñi dal di jënd jambu goor bi ne ko yow sama sang yaang may jënd ñetti condition ma ngi la koy wax muneko bismillah muneko bu ñeek bi lo ma meuna sant bu waxtu julli joté rek bul ma sant bayyi ma rek ngir yalla ma dem julli muneko bismillah nangul na la bobu ñaaral bi lo may sant nang mako sant beccuk guddi bul ma sant dara muneko nangul na la bobu ñettel bi sa kër wutal ma fa neek bo xamne kenn du fa dugg man rek ma fay dugg muneko nangul na la ko ñu ñew muneko kay tan neek xale bi di wër ba gis neeg bo xamne amul lal amul pajas sakkar yaangi bën neeg ba dal dañ ko abandoné muneko bi neeg la bëgg muneko dëd yewit nak ah neeg yu bax yi amé lal kay amé fenêtre ak yu nekk kay jëlal ci neeg yi muneko sama sang bayyi ma neeg bi la bëgg bu guddi joté bu julli joté mu dem julli wëcëk joté mu liggéey lim waral liggéey lepp bu guddu joté sang bi teud ak soxnam fanan du gis jambu bu suba jot benn bi suñu borom def ci xelam ne ko guddi jot mu ne ko doxantul dem séti neeg ba sa sang sa jambi nek mu ñew bu jub neeg bi rek seen benn lampe bu joggé ci kaw asaman mo gëna leer sa finex bi mën na ko gëna leer téméré yoon lampe bi wacc ba tim neeg bi ngor ci nek toiture neeg bi ubbé ko lamp baangi leral ngor su mu leral nañu mel neb jant muy joy rek di sirqal rek ilahi aw jabta alay haqq mawlaya wa qidmata bin nahari walau la zalika mastaghaltu layli wala nahari illa bi qidmatika fa'zurni ya rabbi yow suñ borom tabarak wa ta'ala ita ya waral ci man beccëk ma liggeyal sama sang bi kon guddi rek la am ngir jamu lako suru ton lolou sama guddi ak sama beccëk yep yow la ko jox teer rek lamb bi leer mu jakarlo asaman ci di yik rek di joy di wax li rek sangam bi ñew tim ko niko xujju rek diko xol bi fajar si dexar lamb bi di yuké ko bané mess ci kaw asaman toiture neeg bi fermi sang bi yuk daw ñew ne soxnam kay mu ñew munuko ñun day suñu jambi kenn xamul lu mu doon netti liko li xew mu ne ko ngane mu ne ko waaw mu ne ko bu ngone joté ñu and sétu
guddi jot mo and ak soxna ci ñu dem ba jup neeg bi seenati lampe bi wacc ngor ci wax limi wax ba fajar jot toiture bi ferme lampe bi yek mu wax xale bi bam ñew mu ne ko anta atiqun li wajhi allah gorel na la ngir jëmi yalla mu ne ko ngir lan mu ne ko dama bëgg nga feex ba mëna jaamu koke nga don dogal ngant bi ngor ci lum ci tek dafa teen rek ko xol kaw asaman ya sahiba sirri inna sirri qad zahara wala urid hayatan ba'da ma zahara yow borom secret ba feñna beugatuma dund ganaw ba secret ba feñ daldi daanu rek fatu seddu guy señ bi koku ak sangam ba ku ci gën moral buñ la falé bour wala def lay ministre nga yoré 4-4 di dawal nek ci climatiseur yi ni bindo avion bo bëgg mu yobul nga romb baado lu muy dawal saretu mbara mbam ngeen dekkon barkere nga ne fiwu fakk ne ya ko gën man na waje leli tv am dong mo gën sa jooni morom mbir yi nekku ci zahir mbir yi ming ci batin bour nga nonu julit bu nek bour te nek mourid wa ata legge julit bi ak soxnam mourid bi ak soxnam num wara comporter wak mom husnul isra sa sonna rafetal no nek ak mom latafatul kalima del wax ak mom wax ju ñewante waye nako soxna ci sakuna waxal ak soxna wax ju ñewante waye nako soxna ci sakku waye waxuñ soxna so xamne nak day taxaw ne la bu dem rek ñewat de bo ne ben mané la témir waxuñ soxna soxna de izarul mawadda sa soxna de ko won toujours ne ko sop na la waye am soxna muy sik sak bëgg nga ko wala bëggoko señ bi teyé woko fi te bëggo jamm nak wal basu fil qilwa bok na ci lilal islam sant bir nit ñi mom dundal dundi nit waye bu ngeen wété na nga ubbiku jëm ci mom bam xamne xër nga ci mom